salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. tey ji nag ñi ngi ci bis bi nga xam ne moo toftalu ci bisub soxna jaara boobu di màggalu Poroxaan waaye tolloog fukki fan ak ñaar ci rajab atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ati gàddaay gi war a tolloog it ci atum tubaab le 3 février 2023. kon nag jotaay bi ni mu demee nii day lu bette loo xam ne waaye mbetteem tawféex la sëñ Yaxya Buso buñ ne moom sëñ Afi Buso rek dana tënk lu bare bari buñ ko joxee mu nuyoo feggoog docteur Balla Mbacké Mboup mi nga xam ne mooy borom Khidma 28 te ànd ak équipe bi yëpp ndongoli Ibrahima Ndiaye ak sëñ Xarim ci caméra bi ñu ngi lay nuyu feggoog Moustapha Mbaye di jànkatu xasida sëñ bi salaamaaleykum ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci sa bisum maam bi. aleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen delloo nuyu ak siyaar ak ndokkeel ci bisu mag bi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di ñaan yàlla na suñu borom nangul liñ ci def lépp te ñu teewaat ko ay at yu bare at mu ñëw ñu am ci yokkute tiyaaba ak xéewal barke Seexul Xadim barke Soxna Jaara waaw. sëñ Yaxya xam naa ne laaj bu njëkk bi rek moom mooy soxna buñ naan càll ñu taarixal soxna Buso waaye dama naan rek soxna Buso ak ñi mu bokkal Buso bi loo ci mën a indi rek ci càll la ak xalaax ak mbokk. waaw soxna si xam naa bu ne Buso dafa am ku ñuy wax Amaat Ali ak Sidi Ali ak Bukar Ali ñu jóge woon Jolof ñu jóge astafurlah Fuuta kee moo jaar wetu Saalum gi kii jaar wetu Waalo gi kii jaar Jolof dugg si fii ci diggante Bawol ak Kajoor kooku nag mooy Amaat Ali Amaat Ali nag dañ ne mag ja moo jóge woon Fuuta mu dugg di ko topp yàlla def mu dikk ba Jolof lu mu dikkee Jolof nag fam wàcc ca wetu Afe yàlla def mu fanaan fa ci pegg dëkk ba moo ko njabootam yàlla def ci guddi ga mu fanaanee taw léegi mu rëdd aw rëdd wërale ko njaboot gi ak bagaas yi mu fanaanee taw ba asamaan set dara tooyu ca ñu wax nag booba ka nekkoon kilifa ak Jolof kilifa mooy daanaka ma doon kilifa ak Jolof mooy kilifa ak Afe Jolof ñu wax ko buñ ko waxee nag mu ne ko kilifa la kilifa gu mel noonu bu ñëwee cim réew waruñ ko bàyyi mu di fa jógee fekk moom la ko taxoon a jóg Fuuta mooy seet mbokk moom fa jógoon Fuuta bi buur Afe bi yëgee loolu nag daal di ne niñ koy téye mooy dañ koy fexe ba may ko fa soxna ñu ne nañ dem ca sëriñ sa ñee ay mbokk sëriñam ndax buñ ko mayee ci caddo yi mën naa am du nangu dañ dem ca mbokk sëriñam ci ciise xubay dañ dem jël fa soxna suñu soxna Xuja Siise soxna Xuja Siise moom lañ jël jox ko Amaat Ali moom Amaat Ali nag buñ ko joxee mu di am fa soxna Buso ak sëñ Mouhamad Awa Mbaay Buso léegi buñ soxna Buso moom nag moom lañ jox maam Maara Mbàkke moom Ahmadu soxna Buso ak Sayar soxna Buso xam nga ne Ahmadu soxna Buso moo jur soxna Asta Waalo soxna Asta Waalo di waajur soxna Jaara soxna si Amaat Ali itam sëñ Amaat mu Buso Awa Mbaay moom mooy waajur moom lañ jox soxna Asta Waalo mu am suñ Busoobe ak soxna soxna maam Jaara ak ku ñox soxna Xuja Buso ak soxna Mati Buso ñooñu la am ci ay njaboot suñ Busoobe rek la am ci góor kon ñu ko xamee te maam Asta Waalo moom mbiram siiw na ñu bari xam nañ ni ku yéeme woon la ci jamono ndax jigéen joo xam ne ji dafa mën alxuraan lool ba di ko naafila ñaar raka am xam-xam lool
yor daara di jàngal alxuraan di jàngal xam-xam loolu lu yéeme la njabootam moo leen jàngal alxuraan bu ñu mokkal jàngal leen xam-xam nit ki soxna Jaara ak soxna Mati ak soxna Xujja ak ci Sëñ Bousso bi sax jàngal na ko dara ginnaaw bi la ko am fu mu ko yebal mu jàng fa nga xam ne dem na def naa kokki ak ci Sëñ Masamba Thiam jàng nañ ci ñooñu léegi nag kon yéeme googu mu yéeme nag moo feeñ ci njabootam yëpp waaye loolu lépp la mu doon mooy waajal sëñ bi suñu borom la mu ci jub mooy waajal sëñ bi waaw suñ tubaab la suñu borom doon waajal na ko ci askan bu waajur góor waajal ko ci askan waajur bu jigéen comme noonu ñu ko waxee waaw kon bu ñu ñëwee nag soxna Jaara ñamu bokkal ñëpp ku ci nekk fa nga nekk wane nga am nga fa yéeme waaye ku gën a jege sëñ bi moom da dul mel bokk kenn aw melokaan ndax ñoom ñëpp sëñ bi mbaaxu sëñ bi moom lañ suñu borom doon waajale moo tax ñoom moom muy gën a jege sëñ bi nga xam ne mooy waajuram kooku moo tax mu tiim ñëpp waaye ñi ci ñëpp kenn ku ne am na wet goo xam ne gi ña nga nekkal ku la ci fekk xeeb boppam kon nag coobare suñu borom am na ca ak seen góorgóorlu li ñu bëgg a wax foofu nag moom mooy ñun ñi nga xam ne ñoom lañ ñuy tudd ñooñu ñëpp rek fañ cosaanoo jàmbaare lool kon ñi fa jóge itam dañoo war a jàmbaare donte nag ay yaafus lañ waaye dañoo war a jàmbaare rek ndax fañ jóge noonu su ko defee soxna Jaara nag ñoom xam nga comme niñ ko waxee woon yàlla def na sëñ Mor Anta Sali mi nekkaloon xëy na day xaw a gudd waaye soxna Anta Ndiaye Mbakke mu nga xam ne mooy waajur maam Cheikh Anta ak sëñ Afe ñooñu moom moo jiitu woon ci kër ga ba mu jiitoo ci kër ga nee nañ daara ja xaw a diis lool ci liggéey baak yooyu mu sàkku ci sëñ Mor Anta Sali mu am keneen ko wéttali ci daara ja am ci ba nga ko soññee ay yoon mu xamal ko ne ko man daal jékkuma jékku di wuti soxna ñu soxna Anta Ndiaye ñëw moom itam xam moom maama Soxla ko jàngal moo ko yar maam Anta Ndiaye maama Soxla ko jàngal moo ko yar léegi nag bi mu ñëwee wax ak fekk xaritoo naag soxna Jaara mu ñëw wax ak soxna Soxla wax ak soxna Jaara ba xemmem loo ko suñ Mor Anta Sali fekk soxna Jaara suuf yànk ga taxoon na kenn mësu ko jéem wax wàllu seeg yooyu ndax ba nee nañ ba nga ko waxee soxna Soxla def ko ne kooku tamit góoman dina nangoo dem ay kër di seeg yooyu ni mu mel ci jaam yàlla ni mu mel ci dëdd bi léegi ba soxna Anta ñëwee waxtaan moom mu ne ko man de bu ma gisee amee koo xam ne kii ku baax la kon bu ma fa liggéeyee suñu borom man fa am lu baax rek du ma ko bañ soxna Anta xamal ko ni suñu Mor Anta Sali mel ci baax ak ci sell ak ci mën a jaam yàlla ak ni mu jàmbaare daal ci la soxna Jaara nangu wax nañ ni soxna Anta Ndiaye dooru dellusiwaat dañu dellusee nag wax ak suñu Mor ba fàgg am lu mu fàgg ci alal ci nett li nee nañ fanweeri dërëm la maanaam lami tànkam la amoon jaay ko muy fanweeri dërëm jox ko suñ Mor moom la def ci soxna Jaara ak ab xaajub kaamil boo xam ne bi soxna Jaara moo suñ Mor moo ko bind xaajub kaamil alxuraan loolu la def ci soxna Jaara waaye lii naka jekk li olof di wax maamay fàggul barke ab sëtam loola dajaa feeñ soxna Soxla ba fanweeri dërëm yooyee benn dërëm wala 15 jëfandikoo ko ca soxna Jaara jëfandikoo ko bi soxna Jaara ñëw ci kër Mamadou Anta Sali la ko jox ne ko dee ko toggale ndekki baba mi jeex foofu nag dañ fi war a dégg lu am solo mooy ne jigéen ñi nga xam ne dañuy jàpp ne seen doom bu ko nit bëggee ba di ko jël dañ caa war a am alal ndax ki alal di ñu def ci moom mu jël ko joxe ko ngir ñu toggale ko ndekki bu jeexee mu dellu leen foofu def na soxna Soxla def na fi lu yéeme wax nañ ne daa jëndaloon soxna Jaara ab lam mu toog ba déwén gis soxna Jaara di takk lam
soxna jaar ñëw mu xaw koo sajj xef man aswaal xaw koo sajj xef ci mel ni daf koo xaw a mel daal bi soxna jaar seetloo loolu daal di koy laaj ne ko man de dama daan ni ma gisee bu ma mosaan tàggoo yow da ngay ree te tey ma gis réewoo lu ko waral mbaat danga maa mere mu ne ko waaw mu ne ko lu tax loolu ma tuub ko mu ne ko daal lam bi nga takk daaw ba ren ma jëndal ko lam bi nga takk te boo demee Sëñ Mor am na soxla waral nga ko sàkkal pexe def ko ci soxla Sëñ Mor moo ma gënal nga di ko takk daaw ba ren loolu lu am solo lu mën a lu war a jële bind bu rëy la lu am lu baax lu doy waar la. nga xam ne lamam boobu tey buñ koy wax mooy takkaayu wurus yi jigéen yi utal boîte léegi di ko denc ci seen ruqi almoor yi. waaw mu ngoog nga xam ne bu doon keneen ne ay doy bëgg moom ñu wutal ko ay takkaay moom du ko wutal boppam moom ma ko wutal boppam bëgg mu soppi ko leneen defal ko sëñ bi wax nañ ni da ko daan jox alal ne ko pël bi lay jaay soow mu ngi defal ndekki moom nga koy jox mu di ko jaay ndekki ba am jamono mu jël lamam wala takkaayam tay la ko pël ba loola jeexee pël ba ne ko mu ne pël ba danga may lebal pël ba laaj ko ne ko li ngay def foo ni ngay jënd soow mi ngay jënd noo koy def mu ne ko dama koy toggal sëñ bi ndekki moo tax pël ba ci la wëlbatiku nag ne ko léegi ndekki li nga war a toggal sëñ bi ndekki jaayatuma la ko dama la koy may nga xam ne boo nekkee ci lu baax suñu borom wulli xol ku la dimbale ci lu baax bu baax ko duggoon loolu lañ ci war a déggee pël ba loolu ci loolu la amee tawfeex waaw nga xam ne loolu lu am solo la ni ñu demee itam ñoom ña nga xam ne ñoom la bokkal nga ñu wax Mati Biso moom bokkal ndey ak baay ay njabootam suñ Malaamin Mati ak Njoogu Mati afi gañ dëkk ñu fa ràññeeku lañ ba dee bu dee sax Njoogu mën nañ xam léegi ci kii la jeexitam muy sëñ Baar Ñang Gédé wala yu yéeme la woon sëñ Baar Ñang xam ngeen sëñ Sadax Ñang bu ñu xamul sëñ Baar itam sëñ Sadax moom xam ngeen ko moo jur sëñ Baar Ñang ñaari doom la am Njoogu ak Malaamin moom Mati Biso am Malaamin moo am doom tudde ko magam muy Njoogu ba Njoogu itam am doom tudde ko rakam Malaamin moom mooy sëñ Baar Ñang sëñ Njoogu moom itam saw yi Alaaji Maalik ba jiite na ko ay at yu bare bare ba ci at yi rek la fi xam naa bi mu fi jógee du sori 1980 waaw Njoogu ma nga xam ne moom la Malaamin jur daf doon day mbokkum Sovietu Ñang nekkoon fi ci Alaaji Maalik di fa jàng Alaaji Maalik doyloo goo xam ne gii nungu koo bàyyi muy ñibbi Jolof foofu la nekk ci moom ba njabootam ñu nga Tiwaawan fu nekk nii ku toll ne Alaaji Maalik kam doyloo ba jiital la imaam kooku it tuuti woo nga xam ne li ñu ci dégg rek maanaam njaboot gi niñ demee li ma waxoon ci njëlbeen ki ci gën a jege sëñ bi moom da cee gën a ràññu ko waaye beneen mbir bi ñu war a jàng ci mbiram mooy fan bu gàtt bi ci at yi moom soxna jaara waaw fan yu gàtt nag borom xam-xam yi dañu ne dund gu yàgg ak fan wu gudd bokkut fan wu gudd mooy donte benn at nga fi def fi loo xam ne lu rëy lu ñëpp xam la mooy fan wu gudd mooy dund gu baax waaye dund gu yàgg nag mooy at yu bari ni ñu ko xamee fanweeri at ak ñett te liggéey bi xool ko lu ne lañ ciy nettali te liñ ciy nettali lépp lu am la nga xam ne kon loolu it war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci ne suñu classe gi da ngay toll ci fanweeri at jàpp ne ci nga war a doon mukallaf war cee def dara te moom lim liggéey lépp fanweeri at ak ñett la ko def. ci biir nettali yooyu ñuy nettali sax ñu bëggoon ci xamee ginnaaw ñi mu bokkaloon kër sëñ Mor Anta Sali soxna Anta Ndiaye tudd nañ ko ci soxna Fatou Issa daa mel ne ci la bokk waaye day mel ne kon diggante Mbàkke Bawol Xuru Mbàkke ñenn ñi ko wax Njakkan ba ci Poroxaan gi seenu nekkin ci jamono boobu nan la demee woon ak fekkante gi fan la woon fekkante gi ci Mbàkke la woon am ci Xuru Mbàkke la woon ak fii fi Poroxaan dañ fay fekkante woon wala bi ñu ñëw fekk na njaboot gi ñoom ñëpp matoon nañ li ñu waroon a doon.
waaw bi ñu fekkante gi moom ci Mbàkke lay doon ndax ni ñu waxee soxna Anta moom li ko indi ci Mor Anta Sali si Mor Anta Sali mbokkam ci cekkeen ci waa Njayooyu fa lañ fa la jëkka labat soxna bañ war ko andi soxna Anta waroon nekk ab jigéenam bi koy wàcce léegi bañ waajee ba bis ba mu war a ñëw càmmiñal soxna Anta Ibra Kanni moo dem jëli seet ba da daan am ci ay jamono lu ñu daan wax seet bu tuur maanaam dafa dem di ko jëli par ñu amuk jiyoo ba seet bu ñëwut fekk waaj nañ ba jekk mu dem jëli ko ñëw ci guddi gi ñëwut soxna Anta nag ci la moom moo laxasu daal ne ñu dem ca baayam Ibrahima Oñang xam ne Ibrahima Oñang Mame Balaye si ñoo bokk baay léegi Ibrahima Oñang soxna Anta moo dem ci Ibrahima Oñang ne ko léegi ku sa kër ndey xeex sa kër baay la war a jàppale ginnaaw man araamuma ko nañ ma ko jox ma doon gan gi moom moo doon war a wàcce seet bi moo mujj doon seet bi loolu lu yéeme la nga xam ne moom moo indi boppam ci kër gi niñ ko nettalee sànq tam moo indi soxna jaar ci kër gi kon kooku seen diggante dana jaxasoo lool waaw ñoo bokk yarandoo muy soxna Anta di yaay ci soxna Jaara ba tey ndax moom maama Soxla seeni baay bokk benn baay. kon loolu gone yi mën nañ cee dégg ne xaritoo ñaari jigéen ñu xaritoo terewul ka ci nekk kenn ka lijjantil borom kër keneen ka bañ bokk benn borom kër. loolu dañu ci loolu laa doon bëgg a wax ndax dañ ko cee war a jëlee maanaam ay mbokk ay xame ay xarit ñoo war a gën a bokk kër sax ndax seen ànd seen nekk gën a rafet gën a dëgër waaye fi ne nii tey li xew ci jamono ji jigéen bu nekk ci kër xaritam fekk ko fa xarit ga day yàqu ba sax boo yeexee mën naa am ñoom ñaar kenn fexe ba dàq ci morom ji loolu day am toujours waaye kii nag dañoo xaritoo mu andi ko fi ba noppi nag ñu bokk jàppalante foofu danañ fi nettali xisa bu doy waar ndax ñoom ñaar soxna Anta dafa ne soxna Jaara nañ wujjee mu ne ko luy wujje mu ne ko wujje mooy kenn ku ne da ngay xas li nga bëgg a am ci kër gi di ko wut sa morom di la dimbale yow itam nga di ko dimbale nga xam ne wujje niñ ko déggee léegi tojantey bopp ak yu kenn xamul te ñoom nañ ko dégg mooy kenn ku ne la nga bëgg da nga naan nangam laa bëgg a am ci kër gi di ko wut di wut sa morom moo ne nangam la bëgg itam nga di ko dimbale ndax kenn mënut a am li nga bëgg yow dong da ngay jàppale sa morom di la jàppale. ngir ngeen amaloo li ngeen bëgg. loolu lañ ci loolu lu mat a bàyyi xel la waaw bi ñu waxantee loolu soxna Jaar ne ko ginnaaw yow yaa ma mag andi ma fi dama bëggoon de nga jëkk a xas soxna Anta ne ko man de dama fi bëgg am jant ak weer ci kër gi mu ne ko kon de loolu boo ko jëlee xamul lu may jël waaye bu soobee yàlla dinaa la tontu ñu bàyyi bu ci ëllëg sa mu ne ko daal man ginnaaw jël nga loolu jant ak weer man dama bëgg am jël asamaan ak suuf soxna Jaar ne ko dama fi bëgg am asamaan ak suuf kenn ku ne la nga bëggoon am nga ko ndax kenn ku ne dimbali nga sa morom ba lam bëggoon mu am ko soxna Anta maam Cheikh Anta wax nañ ko jant wooye nañ ko jant Mbàkke siñaafe wooye nañ ko weer waaw kon am na soxna Anta am na la mu bëggoon soxna Jaar ñi mu amoon ku ne xam na ni Mamor Jaar ak sëñ bi moom asamaan ak suuf moom bu ñu ëpp asamaan ak suuf itam loolu am na la leen ko may nag bañ yéenee seen bopp lañ bëgg dañ ko yéene seen morom bari nag jigéen ju nekk ci kër sonn fa lool te coono ba du jariñ la ko waral mooy kam nekkal da koo yéenewul la mu yéene boppam njalbeen gi mooy da nga li nga bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa morom mi nga nekkal ci kër gi boo ko bëggalee boole ca nag di ko dimbale mu di la dimbale yow tam loolu mooy tax mbir mi baax waaye bëggal sa bopp lu baax bëggal sa morom safaan la ngay bëgg doo ko am waaw. mel na ci jàmbaar yooyu itam soxna Fatou Issa mel na ne moom fexe na ba dabe moom it looñ ci mën a. ci lañ doon ñëw ndax soxna Fatou Issa man moom ñoo bokk maam soxna Fatou Issa Asta Mbàkke moo ko jur Asta Mbàkke amul soxna bi saa ko jur amul soxna bi moo jur Seydou Kumbaan Mbàkke jur maam Saar Mbàkke jur Sëñ Daam Mbàkke mi jur sama yaay ma
kon ñoo bokk maam foofu ci Ahmad Soxna Bousso ba tey moom maam jaar ñoo bokkaat maam waaw ndax Astu Mbàkke maam Asta Walo ñoo bokk Absa Mbàkke laa astafurlah Absa Mbàkke moom maam Asta Walo ñoo bokk baay kon kooku moom itam mbokk maam Mor Anta Sali la moom itam doomi baay maam Mor Anta Sali la nii maam Anta Ndiaye mel moom itam ba mu dikkee jàmbaare lool ba àgg ci lool ba nga xam ne xaw na leen dab waaw ndax dab lee ñee yombut waaye nag xaw na leen dab ndax lam liggéey ba am ko moom it bu am solo la suñ jigéen ñi ku ci roy rek moom itam gën say morom waaye jël la ñu la waaye soxna Fatou Issa ku roy ci moom rek gën say morom ndax ni nga xamee ne moom la ni koy nettalee soxna Jaara ni mu fi teel a jógee bàyyi fi ay njabootam booba xëy na dëgëruñ waaye ñoom ñaar ñooñu mu fi bàyyi soxna Fatou Issa ak Mamanta bokk nañ ci ñi leen taxaw ba ñu dëgër ba nga xam ne fa leen seen waajur looloon a féete ñoom ñoo leen féete nett ne bu siiw na lool ne sëñ bi ci boppam moo waxal boppam ne soxna Fatou Issa fa ma soxna Jaara waroon a féete moo ma fa féete loolu lu wér la kon kooku it dafe na lu am solo la li mu am moom it gis nañ ko. day mel ne sëñ Dame Fary moo ko mel nii. wala soxna Fatou Issa la jubloo wax amul keneen ku mag ginnaaw maam Thierno. waaw kooku jotuma koo xam naa kii laa xam daal sëñ Mbàkke Anta mi doon mag maam Cheikh Anta ak soxna Fatou Anta ñoom ñooy taayu Maam Mor Anta Sali waaye soxna Fatou Issa moom maam Thierno la am laa xam ak soxna Aminta Mbàkke ak soxna Bintu Mbàkke Fatou Bintu. wax ji nga wax léegi sax ne wajur la ci sëñ bi dafa mel ne nettali bu siiw rat na ci ne keroog bi ko sëñ bi dencee ci Thiène dafa ne maam Thierno kaay jaale ma ndax man mi maa ñàkk ndey tey ji laay doog a ñàkk ndey. waaw loolu dañ ko fàtte waaye waxoon na loolu ne tey laa ñàkk waajur jigéen waaw ndax taxaw ba ko soxna Jaara waroon taxaw moom moo ci wut soxna Jaara kon loolu moom firnde la ci ak njàmbaaram ba tey am na lu sëñ bi jëflanteeg moom ci lu denc gëm ko dencee ndax daf koo ma soxna ko damaa ragal bàmmeel mu ne ko bu ma la ci dugalee xanaa sa xel daal mu ne ko waaw ku Mbàkke sabab ba mooy ba mu nekkee Jolof te war a génn àdduna sëñ bi woolu ko foofu bi mu ko indee ca la daal di noppalu sëñ bi moo ko denc moo ko dugalee boppam ci bàmmeel lam jugee woon moom waaye jëfante leen nag moom ci njabootam ñoo xam ne moom tam lu yéeme la ndax soxna Fatou Issa ba mu amee soxna Aminta Mbàkke la sëñ bi jël jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo kooku itam xam nga ñëpp ci faari si mag yi la bokk sëñ Daam Abdourahmane Lo am ak moom ay jigéen doomi jigéen kese mu jël ka ca mag jox sëñ Mourou Moussa moo jur taaw sëñ Mourou Moussa muy soxna Mariama ak sëñ Mbàkke Madina jël ka ca topp jox ko sëñ Fallu mu am fa ñaari jigéen soxna Mbène Fallu mooy taaw sëñ Fallu ak soxna Sooda mu jël ko ci topp jox ko sëñ Basiru kooku moo jur taawu sëñ Basiru mooy soxna Daba Mbàkke ak yaay sëñ Moussa Abdou Si ñoo ñuy taawu sëñ Basiru nga xam ne loolu boo ko xoolee ñi nga xam ne ñooy ay doomam yu mag mu jël njabootu soxna Fatou Issa samp leen fa bañ jural ko fa ay taaw loolu jëflante bu doy waar boo xam ne bii la ko jiitoo tax mu nangu mu yaakaar lii waaw mu bëgg lii ba yaakaar ko nga xam ne loolu itam lu am solo la lu am solo la ko xam naa laaj bi ñu koy tëjee rek mooy sëñ Massamba boo juróom nag moom nan la ci demee waa juróom moom itam soxna Anta soxna Absa Ceebu moom it dañ ne la door du koo jël suñ bi daal wax ca ay wax pour na ko Lat Joor bàyyi ndax waru koo yor fekk boobu xam naa ni sëñ Masamba du caa war am te bu nekkee fee xëy na du ko kii jot na fa am benn doom ba nag laa teewluwut waaye am na fa benn doom Modou Issa Diop waa kay ma ci la ko Lat Joor bàyyi sëñ bi moo wax sàkku ci sëñ Mor Anta Sali mu jël ko sëñ Mor Anta Sali jël soxna Issa am ci sëñ Masamba
صلاة الذي في كل سير وفي سفر gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. أماني هلا ماهن ما الأبس والسفر